Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. yow yëpp kenn ku ci nekk turam ak santam comme ni ko maam as waxee rek ñu ñëpp benn lañu man mii tey jël kàddu toog fii ngeen dara jaal ma ni monsieur le maire na mujjee wax jàpp naa ni tey jii kenn ku nekk kenn ci yéen moo toog fi jël kàddu di wax ndax man def naa nawetaan lii ngeen def naa ko maire ñëw ma toog fi ma toog kon jàpp leen rek ñoo bokk lépp discours as bi dafa am solo te daw yaram seen dajaloo bii ngeen dajaloo aussi nekk benn vraiment nii ñu ko defee yàlla nañ yàlla jàpp ñu di ko def saa su ne ndax lii yombul inspecteur wax na ko yàlla na yàlla fay daraja teew ndax ku ci nekk mënoon naa jóg dem mais da ngeen ko bàyyi ndax Jurbel ñoo ko bokk te mën ñu ko xar ñaar yàlla na yàlla fay. li may démarrer sama kàddu di remercier monsieur le maire Tine bi nga xam ni moom lañ ko dénkoon par yàlla def cekkura ñëw moom mu continuer liggéey kon maire ñu ngi lay sant la gërëm di remercier aussi cekkura seen monsieur le maire di la gërëm di la sant waaye nag di remercier aussi commission yi ndax mairie ay commission ñoo koy doxal ndax commission yi buñ dee dox comme commission sport ñu ànd ko ak ñoom maam Thierno ak ñoom Cheikh Thioro ak ñoom Maysa ñoom ñëpp ñu ànd ko liggéey boobu ba tey di ci sonn nag ba ñu am résultat yi président ñu ngi lay gërëm di la sant ci turu conseil bi vraiment dem rek ba ñu demee bureau municipal nee naa leen commission bi gën a liggéey ci commission yi commission sport parce que lii ñu am résultat tey bu tolloo fi ginnaaw yàlla ñoom ñu la parce que mairie noonu lay doxee loolu la ndax man bu ñu mësaan a wax rek man social laa gëm man social laay finance ñoom ñëw taxaw ñu ne sport ci la bokk liggéey seen liggéey doxal ko ba lii ñu mën a am tey bu amee résultat bi ginnaaw yàlla ñoom ñi laa koy sant kon di leen gërëm di leen sant xam ne àdduna nii rek la nit bu ngeen ko jiitalee it bu ngeen ko seetaan mais da ngeen taxaw jël seen responsabilité ndax ni ma fale lañ leen fale ba ngeen corriger ko ba résultat bi am kon yàlla na yàlla fay. beneen bu ñuy wax encore une fois de plus di remercier inspecteur des sports oo naa ko dem sama bureau ne ko liggéey da nga am vision dama bëgg nga defal ma benn plan triennal parce que ñun 2 ans et demi moo ñu fi dese nga xam fii ba 2 ans lan la ñuy def ak fu ñu jëm ak lan lañu bëgg ak lan nga ñu xalaata techniquement ñu ànd ceeg yow pour sport moom laa ko convoqué sama démb rek au bërk dem nee naa ko plan bi soxla naa fii ak janvier nga wax ma ñaata nombre de club moo fi nekk ñaata terrain moo fi nekk ñaata lii ba ñu xam lépp ba nga xam boo liggéey balaa ñoo demaat ñu xam fu ñu déparé moom mi parce que compétence ci mairie ci la bokk kon moo tax ma oo ko wax ko mu ne ma dama liggéey loolu pour que ñu xam ci yan baar lañu démarré ak lan lañu am balaa ñoo démarré kon nag loolu mu ngi ciy liggéey mu ngi ciy jàpp bu paree lépp fan yi génn nañu je pense que benn somme pour la formation parce que àdduna formation dafa baax ci loo gis wax naa ko mu ngi ne liggéey ak commission bi pour que na def ay formation fan yi moo xam ci arbitre moo xam ci handball moo xam ci leneen ak diplôme yi dina ko préparer TDR yi bu ko liggéey ne leen convoqué ñu formé waat gars yi recyclé waat organiser waat pour mën avancer ndax àdduna chaque 2-3 ans war nañ formé waat acteurs yi quoi di leen xamal ni tamit lii ak fu ñu jëm fu am solo la te buñ ko àndee on va réussir beaucoup de choses ci 2 ans yi dese parce que man je l'ai dit tantôt foo def 12 ans loo fa liggéey mën na ko liggéey ci 80 ans ñun dañuy eggale ci 2e mandat yi bàyyi ñeneen eggale ndax ñun mën ñu def lépp waaye ñu ngi leen di invité élection yi jeex na politique bi jeex na fii ba 2 ans dul am politique nañ leen joxante loxo ñu ànd ñu liggéey ñu tabax suñu dëkk et c'est possible mais mën ñu ko réaliser sans yéen sans ñun yàlla moo ñu fi teg ñu ngi fi yéen a fi nekk te bu ñu àndee je pense bien que nañ réussir beaucoup de choses parce que li ñu desee bari na mais bu ñu ci àndee rek yàlla mën nañoo def lu bari nañ ko réussir moo tax comme ni ngeen ko teel a waxee lu leer la kon mën naa teel a démarrer foofu pour rassurer leen ni déjà stade boobu as ci wax stade bi démb ndax Sénégal pour nga lancer appel d'offre mu jàll mu am problème stade baa ngi nii
pare na dossier yi pare na je crois bien fii 15 jours ndax groupe bi naa ci ñëwaat dañ ko soxla parce que balaa ñoo démarrer ou buñ démarrer dinañ ñëw ñu toogaat fii architecte dina ñëw on a préfet dafa dem Umra je pense bien que contrat yi entrepreneur yi pare nañu ñu ngi koy tirer tey pour lundi mardi mu def approbation bi parce que 900 millions la 945 millions préfet nee na màkk la nekk mais su ma ko joxee na ko approuvé bu ko approuvé rapidement stade bi bu approuvé contrat yi ñu war a mën a def avant de démarrage yi avant 15 jours entrepreneur ñëw démarrer te lii année bi du ko génn en 2024 ndax affaire je crois bien 8 mois la donc ki ko gagné entreprise bu am moyen la bu am doole pour que mu mën a liggéey bi pour que mu gaaw ngeen mën a jël seen stade yéen a ko moom. kon loolu maa leen koy annonce et l'argent est disponible xaalis bi mu ngi fi lépp mat na lépp yemb na te commission bi nag buñ ci tolloo dinañ leen convoqué waat ngeen ñëwaat architecte bi ñëw ñu won leen lépp ngeen wax seen xalaat ñu di ko corriger di ànd di ko defar ba na ngeen ko bëggee mu amee ni yàlla ñun ñëpp bu kenn manqué yàlla nañ ko fekk ci jàmm ak salaam kon loolu maa leen koy annoncé beneen bi ñu am aussi ci perspective yi Jeylaani wax na ko bii tamit semaine bii ñëw bu ñu paree même groupe bi parce que bu groupe bi ñu conservé ko naa ci reveniraat ñu conservé groupe bi dafa am solo parce que li tax moo wax ko mën naa ci wax tuuti mooy comme par exemple boo jëlee 12e gaynde ak côté bu paree ñun bu nit ñi nekkee benn rek liggéey bi yomb su ne supporters yi benn la handball bu dee dem supporters yi handball yéeg footballeur rek 12e gaynde ñu jël oto bi ñun ñu jël carburant def ut benn montant financé ko ñëpp demandoo oto bi ñu peinture ko ngandi Jurbel notre fierté dëkk bu mu dëkk gars yi daanu ñu rafetal ko mais loolu mën na nekk bu ñu wàccee rek équipe ba moom tiit na moom balaa ñoo egg si moom du dëgg parce que mbooloo dafa am doole su ko defee as ñëw ngeen ñëw ñun ñu dugg ci seen loxo bon boobaa supporter dem ñëpp dem mais lépp rek démarrage bi ak liggéey bi commencé nañ ko tey as wax na lépp bu xol yi wàccee rek affaire bi dox ñu mën a jàppalante loolu aussi dinañ ci liggéey bu baax bu ko defee vraiment ñu am benn groupe ba nga xam ni moom ay supporter lañ doon képp kuy football mbaa ngay basket de handball ñëw jàppale la te loolu c'est très possible bu ñu ci juboowee rek du am benn problème moo tax terrain bi aussi bu handball bi fan yi dinañ ñëw fii ba 3-4 jours comme Jeylaani nu ko Cekore waxe même groupe bi ñu bàyyi bu ñu julee timis ba pare ba taal projecteurs yi taal lépp taal tribune yi ba peinture ko ba mu sori fii 15-10 jours yooyu ñun ñëpp ñu àndandoo ñu dem visite nag li Jeylaani di wax waa koñ ba kontaan na ndax leeraay ba nekk ci koñ ba rek ak sécurité ba nekk ci koñ bi rek jaroon na defar terrain handball be te terrain la bu yàgg la te comme ñii ni ñu wax léegi proposé nañ tuddee Youssou Touré am na ñu ci koñ ba ne proposé ne nañ ko tuddee Jacques Bodin mais lépp c'est des propositions mais lépp conseil municipal moo koy validé parce que ñun dañuy dem mais tur yi du fi jóge même manège bi proposé nañ ñu tuddee ko premier maire Diourbel muy Mamadou Dia donc kon bii itam proposé nañ ko ñu war ko tudd vous voyez voilà donc loolu lépp ñu ngi ciy liggéey ak ñoom même hôtel bu paree ñu ngi xalaat ñu tuddee ko Louis le Grand parce que maire la woon yéen a ngi dégg turam mais ba tey xëj na général mais yooyu yëpp yàlla na ko yàlla sottal ak jàmm donc kon perspective yi bu njëkk mooy handball bi am na yeneen ya nga xam tam ñu ngi ciy liggéey fan yi ndax gëm nañu ni lu am beneen dëkk war na am njaarim dem waa ANER bu ñëwee gis manège bi day ni manège yu dugg Sénégal yëpp bu njaarim moo ci dàq kon loolu war nañ ko am fu ne comme terrain football yooyu di am Dakar ren jël nañ seen responsabilité koñ buñ ci nekk nañ ci waxtaan ak ñu ci waxtaan defal nañ ci ay terrain yu neex te xam bu ngoon jotee gra ay ñoom Cheikh Diago ak Cheikh Thioro den du fa football dafay ay 10 000 ki 15 000 francs ndax am na feneen neex na am fi mu neex dara newu ci kon loolu aussi boole nañ ko ci ren pour que terrain yooyu ñu am ko te yooyu bu amee yéen a ko utiliser loolu aussi boole nañ ko ci kii bi fii janook TP foofu dinaa ko laaj inspecteur nga formel ñu ay nit ndax bu janook TP defar nañ ko ba pare mais utiliser guñ ko il faut même comité de gestion
yéen ngeen accaparé problème bi ndax kii bi yooyu infrastructure yooyu parce que tey jii boo xoolee fii syndicat nekk ñëw weeru kër Aminata Tall dégagé nañu foofu mais buñ ko fa dóoroon waa juboo waa koñ yooyu bu ñu reeree ba pare mbaa ay guddi yooyu classe danso gi nga xam ne moom mën na ñëw defar abdominaux yi foofu wala ne aussi dans toute la vie ak Jeylaani sax bu ko defee yooyu aussi bu pare comme Kër Cheikh ñu dëkk Kër Cheikh mais nañ ko jël ñu approprier programme bi bu ko defee ñu def fa ay kiosque yëpp vraiment moo gën ñu di ko bàyyi noonu aussi parce que boo defee dara ba pare nit ñi utiliser wuñu ko kon jarutuñu ko def loolu ci yàq xaalis la bokk kon loolu lépp ñu ngi ciy liggéey ci perspective yi donc am na lu ñu wax léegi aussi ni école bu ci nekk wax na ko léegi commission am na ci liggéey pour que ñu école bu ci nekk ñu def ay terrain pour que waa koñ ba di ko utiliser parce que ñun loolu aujourd'hui mooy élite bi ñun dañ ut benn somme ba nga xam dañ koy denc pour élite yi soo dajalee ñëpp ba pare nag am na la nga xam mën nga koo téye nag pour élite yi parce que ki ne première division traitement am mënta bokk ak ku nekk division régionale fu ñu waxante dëgg nag kii war a dem ak ki ne ci loo bi bokkul loo bi moom boole ko ci rek waaye ñi war a dem nag il faut ñu doppe leen nag ci tuuti xaalis pour ñu mën a génn parce que ñoom turi Jurbel la ñuy jaay kon donc loolu lépp ñoom ñu ngi ci liggéey pour que ñu doppe gars yi ñu dem première division doppe gars yi ñu avancé parce que tey hôtel bi boo gisee ma ci teg sama bakkan hôtel bi tey bu pare woon compétition internationale yëpp xam ngeen dina am jaare parce que da ngay football rek dugg ci hôtel bi mais bu hôtel amul Jurbel mais Jeux olympiques yi ñëw du am Jurbel mais su yàlla defoon hôtel bi pare stade bi pare yëpp pare amul compétition coupe d'Afrique buy am te du am ci Jurbel parce que infrastructure yi ñu ngi fi mais loolu yàlla na ko yàlla eggaleeg jàmm donc kon na ngeen xam ni man li ngeen dajaloo ni nekk benn tooy na sama xol moo xam basket bi moo xam yëpp mais xam nga dañoo def 13 millions te man damaa gaaw a daanu te bëgguma daanu fii wax fi lu rëy rëy waaye na ngeen xam ni da ngeen ñam bu baax a baax dama ko waxee nii waaye bàyyi bu ngeen déggoo mbir mi rek ni monsieur le maire waxoon na ko on va investir beaucoup ci infrastructure yi te ren laa wax lu la leer nañ defar document yi lu mu bon 50 millions moom nañ ko def ci infrastructure pour yem foofu rek waxuma leneen parce que ni ngeen dajaloo dafa am solo te lii mooy njaareem c'est ça parce que tey jii Jeylaani dafa taxaw ni Abba sama doom nga handball taxaw ñu waxtaan tant que yéen a ngi divisé wu maire du xam fu muy teg tànkam boo waxee kii mer boo waxee kee mer loolu division moo koy indi tey jii mañ 12e gaynde bu nu booloo nekk benn affaire bi day yomb waaye kenn ku ne bu taxawee benn côté mais yow te bëggoo kenn mere la mooy nooy def da nga yor sa suut rek ku ñëw nga mosal ko sa suut sa du régler dara mais bu gaa yi booloo dañuy dem yal na yàlla boole xol yi beneen bi ñuy wax aussi mooy équipe bu nawet lutte bi muy wax boobu ñun d'accord nañ ndax loolu lépp nañ ci liggéey pour que ñu am benn coupe nawetaan ba nga xam même ci nord bi nga xam ne du dege ak nawetaan yee quoi mu ngeen ko def ci nord bi je pense que mu ngeen ci waxtaan ak commission bi parce que Diourbel neex na defar manège bi gis ngeen chaque ngoon mu ngi neex wax leen samedi am na gars yi fay dox ko ci de ma gis leen te bu ñu commandé damay dégg ñu naan na ñëw waaw ak ut fi ñu placé wu naan na dikk côté bii na dikk côté bee yooyu mën na fi nekk tey ku fi jaar ngoon gis sa doom di fo gis xale yi di fo bu ngoon jotee nit ñi génn vraiment ñëw ci manège bi ñëpp kontaan mu fees dell man loolu laay rêvé man su ma fi rombee ngoon damay kontaan te foog naa sport bi noonu lay mujjee ne SIB meloon njaar ndoo ko melaat ci kàttanu yàlla parce que kenn dàqu ñëw football kenn mënuñu voilà loolu da am na parce que boo amee ku mel ni Elimi lu muy daj ci football ak li muy liggéey borom xam-xam la kon kii mën na former boo xoolee Cheikh Diak ba tey ji bàyyiwut mu ngi jël ay doomam njabootam dugal leen ci biir nga xool tey ji Mot Sarr lu ne lay daj sport bu ne lu ne def na ko kon du xool tamit Souleymane sama jarbaat nduyul ma Kalidou dégg nga
nee ko yàlla na ko yàlla wéral ak jàmm ak ñoom may sa yëpp. donc wax leen ni Diourbel potentialité bu mu am man de taxaw naa ànd ko ak équipe bi ñu ànd ko ak yéen pour mën ko réussir te yooyu yëpp nañ ko def. stade bi aussi su paree ba bañ koy liggéey su ci leen waree am aussi nañ ko am parce que maa ngi liggéey ak ay partenaires européens parce que académie des sports la ñu bëgg yéen tamit ku ci am xalaat na ko wax. parce que stade bu paree war nañ mën a nekk comme Mbour di former xale yi fii leen jaay France ak États-Unis parce que nag du nekkul stade municipal rek de day am académie des sports am école am lépp ci biir. man nag xëj na su ma yàlla wërsëglee ba mu pare xëj na beneen équipe biy ñëw ak lépp naa fi bàyyi ay signature ak ay ñoom ñu eggale ko parce que ñun ñëwuñu pour eggale ku dee bàyyi ko mbëbët ndax tamit man gënuma fee compétent ñi ma gën a compétent rek fi nekk mais en tout cas mbëbët bi mooy suñ ko liggéey ba pare nañ ko continuer pour que ñu def académie du sport pour que suñu doom yi mën cee dem. léegi di wax encore une fois de plus culture bi ndax lii ñu def nii Baara daf ma am lu ma yee ñun bu ñu paree fan yi dans une semaine 10 jours dañ dajawaat acteur culturel bi yëpp yéen nañ leen dajalaat léegi sax léegi day leen di subventionné léegi yéen looloo gën a neex xanaa neex kon nag yéen bu leen yàkkamti waa ARCOT ñu ngi fii Assane yow Assane da nga ñëwaat Baara ñëwaat ñoom Pape Ferry Seye nga xam ne day bind ñëwaat ñu dajale waa culture ak inspecteur culture bi on naa ko dem Pape on naa ko ñu ngi ciy liggéey pour que yéen tamit ngeen ñëw ñu subventionné waat leen en même temps tam wan leen plan théâtre de verdure nañ ci defaat 700 millions nañ ko ñu ngi lancé appel d'offre nañ ko raser te bu paree mooy dàq grand théâtre man maa la wax loolu kon nag yéen ba fàttewuñu leen kon beneen bi mooy du léegi nag ñu ngi leen di wax ni tamit déjà dinañu créer ay maison ya nga xam ni culture la ay maison communautaire man lancé ko ñun fan yi ñëw da ngay gis ñu lancé ko ndax maison communautaire yooyu ci wetu stade dañu bëgg a def bu Thierno Kandji Cheikh Anta boobu dina am maison de la justice nga xam ne nit ñi dootuñu demati du xuloo mais foofu ñoo koy régler dina am bureau jeunesse koñ bi ne na am benn jeunesse pour jeunesse dina am benn bureau pour délégué de quartier dina am benn bureau pour conseil de quartier parce que conseil de quartier mooy développer quartier te loolu lépp ñu ngi ciy liggéey te am leen ci yéen yaakaar ñu ànd ak yéen ci programme yooyu d'ici 1 an ñu mën ko def ñu teel leen jox information bi en tout cas daal li ma wax mooy supporter dafa baax ci équipe moom mi leer na ko ba ñu handball ñu dem Dakar match ba métti lool ay 8 heures ci guddi doon noonu gars yi mën a leen mu métti woon lool gars yi ne moom fu ne man la maa ngi nii ñu ne maire ñëwal ma ñëw mais li ma gis entraîneur bi sonn ci de daal team booy neen xam nga lan la maire ngi taxaw xanaa du ngeen ko gàcceel ñu dund dóor booy xoolaat ma xoolaat leen toog ci tribune bi la laa ilaaha illallaah karawaas ci naan car kar dañoo gañe mbaa gañewuñu démb fii rek jamono dama awa paate ne ko paate ñëwal ci marché bi ma ne ko foo ne mu ne maa ngi stade ma ne ko lay def stade mu ne jamono day football mu ne ma foo ne tool mu ne dañoo nii la xam mais affaire bi gars yi jekku noonu de nooy def ma ne ko lu def 15 minutes xaaral ma ñëw toog gars yi gañe bu ngoonee nag waa Suneor man lañ tuddee bis bi gars yi nag na ñëpp ñëw ñu dóor gañe ñibbi kon nag gars yi vraiment affaire bi neex na yàlla na yàlla defal tawfeex élection yi jeex na maa ngi yéen nag comme cere ak soow man njaarim laa bokk ma fenn liggéey rek ñu ànd avancé ki gañe ki gañewul amul solo li am solo rek mooy nañ leen gën a dajalowaat ñu àndaat liggéey en tout cas na ngeen xam ni bu déwénee dinañ yokk subvention yi parce que mais nag il faut ngeen dimbali ñu tamit bu match amatee tamit ngeen jàppale ñu dinaa ko wax Gilles parce que lii lépp te ñu bëgg a def tamit su fekkee du ñu fay tamit du am solo parce que su fekkee ticket yi te fay ñu 5% te 5% yooyu ñuy fay ci yéen la jëmaat su fekkee nag léegi gars yi fay ñu 5% yi ñu dem làmb ja fay ñu 5% yi ñun tamit leen li ngeen bëgg nu ñu koy defee yéen tamit ngeen jàppale ñu tamit vraiment tamit ngeen di fay 5% yi
bu ngeen ko fayee ñu jël ci la ñu am ak seen 5% dool ko dooloo leen ko kon nag doon di leen ko ñaan rek dagaan la rek forcé wu ñu leen dara waaye xel mën na nangu ni li ma bëgg nag nit ko balaa moo am droit na defar devoir am devoir mooy jiitu droit loolu nag ñu ngi leen koy dagaan beneen bi mooy wax dëgg ne yàlla tamit dinañ ci waxtaan ak Kalidou ak gars yi gis ngeen seet seetal yi Njaaréem mën a gën a seet ci Sénégal su ñëpp nangoo ni ñun ñii lépp lu ñuy def nañ ko booloo def rek di dindi paftan yi di dindi affaire yi ASC yi ñu àndandoo di ko defandoo mën nañ ko réussir mu bañ a nekk politique nag waaw ñu war ko def xam ne lii suñu principe la ñu dox ko ñu dañoo war a gën a set Sénégal ku fi romb Njaaréem neex commune nag mënul lu bari amuñu moyens yu bari mais moyens humains boo ko amee mu ñàkk ko dara te yéen ay moyens humains ngeen en tout cas na ngeen xam ni d'ici 1 an 2 ans je sais que et je sens que ñun dañ ci def effort ba nga xam ni yéen da ngeen am dara infrastructure yi tax nag ngeen di gagné dinañ ci liggéey bu baax équipement yi tax ngeen di gagné nañ ci liggéey bu baax ne am benn moyen ba nga xam ne nañ ko génne pour dégager ko teg ko pour ñi nga xam ne yow nekk ci élite bi pour que ñoo ñu mën a génn ñu dem léegi nag na ñëpp dajaloo su jamono dee génn bu kenn xam Sunaor na ñëpp dem ñu accompagner kii bi bu kii dee génn Sunaor bu dee génn nañ def ne ndax Sonacos suñu doomu ndey lañu Njaaréem lañ dëkk jamono Njaaréem la dëkk kon ñun jëluñu jamono jëluñu Sonacos ñu dëkkuñu ak ñun ndax Omar Sam président ak gaa yëpp fii lañ dëkk gaa yëpp benn lañu waaye nag dafa am àdduna moom day dox kenn ku nekk nag fu la neex ngay far du noonu man Njaaréem laa maire laa waaye nag ma neexee far nag am déet dara newu ci nag kon dégg leen fu may waxe ndax ba may jël ay joueur di ko indi am naa ñu ma ko yóbbaloon am déet damay bañ ñu ne maar naa waaye far daa neex far nag daa neex ndax foo faree amoo benn problème waaye nag mënumaa nekk maire naan fii laa far man bu ma nekkee maire te ñëpp laay àndal ñëpp laay yemale ndax man maay maireu dëkk bi su loolu weesoo nag fa may far ak fa may def ma mën caa bokk waaye na nga xam ne ñun képp ku am équipe ñëw fii nee la jàppale man daal lu may soññ ñëpp na ñëpp jàpp ci Diourbel jàpp ci sport bi téye ko xam ne ñii ki nekk ngeen jiital ñu fii tey ëllëg mën ngeen ñëw toog fii ñu ñëw toog foofu en tout cas di ñaanal yàlla yal na yàlla defal tawfeex yal na yàlla sauver le Sénégal autorité yu bees yi nga xam ne tey yàlla teel na leen jox na leen nguur gi yàlla na yàlla yombal lépp yàlla na yàlla taxaw Diourbel tamit yàlla na ko yàlla taxaw man daal nekk leen benn suñu àndee yàlla mën na def ñu réussir yu bari subvention bi dañ ko joxe nii de façon symbolique mais d'ici déwén gars yi nañ daje ak yéen ngeen ànd liggéey ngeen doxante loxo su boobaay nañ mën a yokk lu ñu bëgg a yokk te lépp luñ ci mën def nañ ko def lu leen di sas nag mooy na ngeen am résultat parce que seen population bi nga xam ne moo ma jox doole ma mën def résultat lay xaar ci man tamit résultat lay xaar ci yéen na ngeen nangoo entraînement nangoo reyante nangoo muyee la mayo Diourbel waa fu ngeen dem da ngeen am fierté ni xam dëkku Cheikh Ahmadou Bamba ngeen nekk Sëñ Tuubaa kenn mënu ko ci yoon wi kon yéen fu ngeen dem kenn war leen a mën en tout cas di leen sant leen gërëm leen ñaan yàlla yal na yàlla defal tawfeex moo tax may wàcc sama kaddu di leen gërëmaat bu baax xam ne yéen waa Njaaréem awma seen fay yàlla na ma leen yàlla fayal defal ngeen ma maire ñaari yoon def ma député ñaari yoon man bu bor de am maa leen amal bor man maa leen yore crédit su ma amee xaalis weef leen ko yéen ñëpp jërëjëf. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.